ba loolu yëpp jeex nag mu dëgg mu nag Cheikh na Cheikh Saad lu ne genre bu ne lu ne dina ko joxe addiya ci njaboot ñooñu ngeen ñëw tey kon ñii fii yéen a moom kër gi njaboot gi yéen a leen moom fii da ngeen naan def leen rek ñu def waaw rawatina nag alaaka bi doxoon diggante Cheikh na Cheikh Talib Bouye ak Allah Samou Ndoukoumane ak Mouhamed Abdoulaye Seck ak Allah Cheikh Biram Seck ak seeni doom depuis Cheikh Sidaat Rawdu bi ba ci Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz kon wax dëgg yàlla fu ngeen dem yéen a ko moom waaye fii moom da ngeen naan def leen rek ñu def du ngeen fu fekkul rek dañ ko am day dara dalal ak jàmm yaag ñi nga àndal yaag sa délégation man nag maa war a wax ndax maay xalifa bi waaye am naa kilifa sama kilifa mi ngi jàkkaarloog moom mu Cheikh Léna Seck mi Cheikh Léna Seck mi ngi ànd ak Cheikh Karamo Allah Cheikh Biram Seck ak seeni rak xam naa ni bu ñu demee ba war a toogaat dinañ ko gën a yaatal fi mu ne metti na dañ leen di bàyyi ngeen dal ñu woyofal leen ba ca kanam ñoo ngi nuyu nag ñëpp ñi nga xam ni ci waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bouye Cheikh na Cheikh Saad Bouye teew nañ fi ma koy jaarale ci Cheikh Sayed Diop mi mu sama baay Cheikh Saad Bou Diop mu sama maam Cheikh Diop Masar mu weesaareel ma ko ñoom ñëpp yéen surafa yi nuyu naa leen ma jaarale ko ci li ci des nag dañ koy bàyyi ba incha allah ba ca kanam ñu gën a yaatal waxtaan lii moom laa leen di dale en tant que may xalifa maam Cheikh Ibrahima Ndoumane ci turu waa kër Cheikh Ibrahima Ndoumane yëpp ak yéen nag tudd guma ci kudu ki nga xam ne mënuma ko bañ a ñàkk tudd muy sama kilifa muy sama mag muy Adja Léna Seck lii ñu leen di dalal jàmm di leen dalal jàmm di leen xamal ni ñëw ngeen seen kër Cheikh At Xaana doomu Cheikh Aya doomu Cheikh Talib Bouye doomu Cheikh na Cheikh Saad Bou mooy nuyu mbooloo mi fi teew yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw di jiital ci nuyoo bi Cheikh Baye Cheikh Seck mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Yirim Ndumbaan tey doomu Cheikh Mouhamed Abdoulaye Seck doomu Cheikh Yirim Ndumbaan doomu Cheikh na Cheikh Talib Bouye loolu lañu gis ci moom te loolu it lañu dund ak moom Baye Cheikh ban koy xam ay tuut tànk lañu ñu xamee ko ak suñuy wayjur ba muy ànd ak suñuy wayjur booba seen wayjur yi kenn ci ñoom taawam juddoogul nun ñu judd ñëw fekk ko mu ànd ak suñuy wayjur kon li mu doon te wane ko te ñëpp gis ko wane na ni doomu Cheikh Talib Bouye la te it ku ko xam it xam ne Cheikh Talib Bouye yaa ko bàyyoo Cheikh na Cheikh Talib Bouye yaa ko yar ci xam-xamam tey jii amul benn naataangoom boo xam ne bi mën naa toog ak moom tey ci wàllu xam-xam te loolu Cheikh na Cheikh Talib Bouye yaa ko def ci moom moom mu sàmm kóllëre googu ndax ñamu bokkaloon yaru ci doomu Cheikh Talib Bouye dëddu nañu àddina waaye terewul fa mu nekkoon mu jàpp fa rek ba léegi ma nga fa dara jógewu fi kon ñu ngi koy nuyu bu baax a baax buñ ko nuyoo nuyu nañu njaboot gi yëpp nun nag waa kër Cheikh Talib Bouye am na nu mbégte kontaante ci sunu ñëw bi fii amoon nañ ko sax avant nuy ñëw ndax li Baye Cheikh fësal ci àddina bi yëpp ba ñëpp gis ko dégg ko lool rek doy na bu ñu ñëwul woon sax lool rek doy na waaye rawatina it ba ñu ñëwee la ma waxoon yëpp gis nañu lu ko raw muy nit koo xam ne dafa sàmm kàddoom te loolu la yàlla bëgg loolu la yonent bi bëgg ni koy ñaanal yàlla mu guddal fanam mu bàyyi ko fi ba ci kanam moom ak njaboot ji yëpp di nuyu sunu yaay ji soxna si di Cheikh Léna Seck moom tamit wax dëgg yàlla taxawaayam ci kër gi xam nañu ko ndax kër Cheikh na Cheikh Saad Bou rek ñoo koy bégal
loolu lu nu xam la di nuyu tamit doomam ji di soxna maam Jaara Juuf ci taxawaayam depuis ci bi Cheikh Aya dalee ñëw fii ba léegi ñoom ñi ngi ci loolu papaam yónni na ko fii jamono boo xam ni jamono bu metti la waaye bi mu ñëwee fii nanu taxawe woon way juram def nañu lu ko raw loolu dafa am lu muy wane rek ni ñuy xoole Cheikh Aya rek noonu la ñuy xoole ndawu Cheikh Aya te loolu mooy taalibe taalibe googu gis nañ ko ci moom du ñuy ñaan yàlla loolu da jëm kanam dañ koy ñaanal njaboot gi yëpp kontaan nañu xam nañu ci sunu kër la ñu ñëw kër Cheikh Talibou ya ci kanam rek amul tànku ginnaaw du dem di tàkk te Cheikh Talibou ya doon rek du kanam rek tànku kanam rek ndax mbir mi yëpp moom la loolu ku ko wax ak ku ko waxul ku ko nangu ak ku ko nanguwul loolu moo am tool bi Cheikh Talibou ya moo ko defar bu dee ci wàllu teel moo ko tool moo ci def gré yi moo ko drainer ba mu maase ba ku nekk mën cee bay loolu la ko yàlla may ba pare may ko fii ci Sénégal kon tànku kanam rek la am amul tànku ginnaaw Cheikh Baye Seck Cheikh Saad Bou mooy fondation kër gi waaye da koo tracé tabax ko ba mu raase mu dem bàyyi koog Cheikh Talibou ya ñëw kuule daal di peinture ba mu rafet daal di karle ba mu rafet dagg koy appartement mu jox ay doomu baayam jox ay jarbaatam mu jox ñëpp bu yaatoo Cheikh Talibou ya la Cheikh Talibou yaay borom Nimsaat Cheikh Talibou yaay borom amaama bi Cheikh Talibou yaay borom xayma bi Cheikh Talibou yaay borom tukki bi Cheikh Talibou yaay borom Nimsaat lépp Cheikh Talibou ya mooy borom Sénégal it ak borom Mauritanie ak borom Afrique yëpp lépp Cheikh Talibou ya la Cheikh Saad Bou ñëw na doomu Cheikh Mouhamed Malaynin doomu Cheikh Talibou ya doomu Cheikh Saad Bou xalifa Cheikh Saad Bou mu ànd ak ay rakam Cheikh Talibou ya doomu Cheikh Abdoul Aziz a ngi nii Cheikh Talibou ya doomu Cheikh Bunan naa ngi nii Cheikh Talibou ya doomu Cheikh Nat Faye a ngi nii Cheikh Talibou ya doomu Cheikh Sidaate a ngi nii Cheikh Ahmed doomu Faafoo ngi nii Cheikh Yislik doomu Faafoo ngi nii Cheikh Talibou yaa ngi ci biir xayma bi jërë ngeen jëf ba ngoon tàllal xay si bu nu mi li tax mi tàllal